asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu dikk ak yéen ci naafilek bis bi guddik fukkeel ga ak juróom benn ku ca julli ñaari rakkaxa bu ci nekk ginnaaw boo jàngee faatiha benn yoon nga teg ci isaa sulsilati fukki yoon kon benn sëlma lay doon ku ko def dees na ko ca bindal tuyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp te bu nekkoon ci njàqare yàlla dana wàññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak alaaxira te suñu boroom dana ko musal ci ak ñàkk te yàlla dana dolli am koomam te dana wàcce ci moom yërmaaneem te buy tàbbi àjjana ci ña gën ci xeet wi lañu koy boole. Fondation Xidma Cheikh Mahamadul Fadel ñu leen ñaanal ko jàmm.